asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi dalal gan yëpp te di leen nuyu. daanaka liñ fi waroon a wax yëpp gan yu am maanaa yi ñu amoon tey wax nañ ko kon donc ñun liñ man rek mooy sant leen ci turu kilifa gi muy Cheikh Niass ak directeur Moustapha Diop ak mbooleem groupe Walfadjri yëpp. parce que tey xàmmeewuñu ko ak Sidi Lamine mu nekkoon fii woote parce que bi muy dund daana bari lu muy woote ci ay tafsir wala yu ndaje yu mel nii mais ni ko Sénégal daan dikkale rek noonu lañ continuer di ko ñëwal ba tey parce que tey li mu composé ci ay parti politique ak ay personnalité ci réew mi ñu ñëw toog fii loolu jàpp naa ne ku dee mënu ko wala ku dee ñu fàtte la mënu ko kon donc Sidi deewul wala bu deew itam Sénégal moom du ko mës a fàtte. li am solo rek te ma koy tëj ndax détail bi dafa xaw a yàgg benn bu njëkk bi mooy Cheikh Niass rek laa koy wax. Cheikh sa waajur day jàmbaar joo xam ne mën na maa wax ne bu weesoo Alaaji Malick ak Sëñ Tuubaa de fekkuma leen fi waaye ci téeméeri at yii sa waajur muy Cheikh Sidi Mouhamadou Lamine Niass ak Ousmane Sonko liñ xeexal Sénégal jàpp naa ne benn sénégalais xeexut. waaw dina dal xel lool nag askan wi nii ñu def Sidi Lamine ci seen xol parce que Afrique dafa jaar ci ay jaar-jaar yu metti muy ñaari jaar-jaar bu njëkk bi mooy jàppum jaam di yóbbu di jaay tubaab yi def ko ba doyal bàyyi duggaat ci di ñu coloniser ñu ba doyal bàyyi ñu nee nañu biñ ñu bàyyee ak léegi am na 64 ans ci ren waaye jàpp naa ne tubaab yooyu suñu wàññiku waatoon tey ñëwaat ne dañuy jàpp jaam pour jaay ko du leen jafe parce que sénégalais yi ak africains yi ci boppam ñooy daw di njëkkante bata tubaab yi pour ñu yóbbu leen ci seen réew yi kon Afrique dafa deltu gannaaw jàpp naa ne tamit boo tubaab yi xëyaatoon ñëw ne dañuy coloniser waat Afrique jàpp naa ne suñ njiiti réew yii ak suñ ministre yi ñooy njëkkante ak ñoom hôtel yi ñu dal pour jébbal leen ñu continuer di ñu coloniser kon lan moo tax bi Allemagne yi songee Suisse waa Russie Union soviétique biñ fa jógee Union soviétique naroon a jeex ngir Allemagne dafa yor ay ngànnaay songu leen jàpp naa ne biñ jógee ci loolu rek adduna amul benn réew bu mën a songaat Union soviétique yor ay ngànnaay ba faagaagal ko Siin jaar na ci ab xiif jamonoy Mao Tse-tung biñ rëccee ci seen xiif boobu amul kenn ku mën a ñëwaat di xalaat ne ab xiif mën naa wàññeekuwaat ba ñëwaat laalaat population boobu di Siin Afrique rek mooy continent boo xam ne da ngay fekk ñuy tëj université da ngay fekk ñuy tëj boroomi xam-xam da ngay fekk ñuy néewal doole nit ñi di gannaawal liggéey di gannaawal xam-xam di gannaawal lépp loo xam ne njëriñul doomu aadama la ba noppi nit ñu raar ñu mel ne Sidi Lamine Niass nga xam ne dañuy taxaw ne comme ñun jaay nañ ñu ba bàyyi comme coloniser nañ ñu ba bàyyi nañ taxawaay boo xam ne ku del siwaatoon bëgg ñoo coloniser du mën a nekk ku del siwaatoon bëgg ñoo jàpp jaam du mën a nekk mais malheureusement Afrique foo fekk bañkat yooyu ñoom ngeen di fekk ci biir prison yi ñoom ngeen di fekk ci biir bàmmeel yi loolu rek man moo ma jaaxal ci Afrique képp nag koo ta xam ne daa taxaw pour saxal ci ñoom buumu njaam saxal ci ñoom ak ñàkk ak wet gu mu ko mën a jaare moo xam ci bëre moo xam ci artiste moo xam ci di leen xañ seeni droit moo xam di sàcc seen alal da ngay fekk africains yi ñooñu la ñuy jël teg ca kaw di leen tàccu jox leen palais yi ñu nekk ca ñu jël ñu dëggu ñi ñenn ñaa ngi ci bàmmeel yi ñenn ñaa ngi ci kaso yi loolu nag
Afrique moo ko war a xeexal boppam ba jóge ci mission la woon boo xam ne Sidi Lamine Niass loolu moo taxoon muy dund looloo taxoon lekkul lu neex naanul lu neex yéegul ci oto yu seer deful dara li mu bëggoon mooy dindi buumu njaam gi lonk ci nitu Afrique yi loolu nag Cheikh aw sas nga rek nga ci am soo gisee soo wootee sénégalais yi dagg seen soxla yépp ñëw ak foo mën a woote ak fu mu mën a doon sa papa woote woon na 19 mars ca place de l'indépendance mbooloo mu tol noonu man gisaatuma kenn ku ko dajale ci ay koo xam ne nii waxoon na man chef de parti la tey jii salle bi miin na mbooloo buntu télé bi miin na mbooloo kon nag loolu sas la woo xam ne dafa am benn yoon la boo xam ne sa papa moo ko tàmbali woon kenn mënu koo yeggale nag ku dul yow nit ñi ñëpp mën nañ cee jàpp mën nañ cee nafi waaye nag olof Njaay moo wax ne doon sa baay doon sa baay ko gën man nag dama lay wala mu wax ne olof Njaay def ne sax sëñ Cheikh moo koy wax defe naa sëñ Cheikh Tidiane moo ne nuru sa baay nuru sa jamono ko gën dama ne nag Cheikh yow boo nuruwut sa baay doo nuroog jamono parce que da ngaa am baay bu dëppook jamono à tous les temps koo xam ne du wuteeg jamono te du wuteeg dëgg mooy Seydi Mouhamadou Lamine Niass waaw ñoo ngi gërëm tamit sénégalais yëpp gis nañ ni ngeen def Walfadjri nit ñi bu njëkk ba dañuy wax rek def nañ sondage yi télé bi dàq way moo jiite télé bi dàq bëre moo ca topp télé bi wax dëgg moo jël ndaare bi YouTube ñëwee nag wane ngeen seen bopp war ngeen ne bëgg ngeen dëgg ndax télé bi wax dëgg mooy jël PA toujours wasalaamaaleykum wa rahmatullah